xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur ci conférence de presse bi nga xam ne moom la waa gouvernement bu Sénégal di daan amal ginnaaw ba Abdoulaye Ba di akub étudiant ñàkkee woon bakkanam ci jàppante yu tar yi daan am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. kii di Maître Bamba Cissé yëkkati woon na foofayee kàddu yoo xam ne actuellement moo ngi amal ay jéego yuy firndeel kàddu yooyee. si li ni mel kii di Maître Bamba Cissé dafa xamaloon sénégalais yi que ne moom lu mu gëm moom mooy que ne ci réewu Sénégal mun nañ fee amal maintien de l'ordre maanaam jàppante policier ak ay civil te ne li ni mel du daal di mujjee ci bavure maanaam li ni mel du mës a daal di jur akub nit daal di ciy ñàkk bakkanam. waaye tamit kookee di Maître Bamba Cissé xamaloon na Sénégalais yi que ne képp ku daal di laale wala nga daal di taqe ci bavure policier yooyee nga xam ne moom moo doon am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar dinañ amal enquête yu ñu war a daal di amal te buñ la identifié dinañ daal di jël ay daan daal di koy teg si ndodd ci logique boobee nag la kii di Maître Bamba Cissé daal di nekk ba li ni mel daal di nay sabab mu daal di jël ndogal daal di relever ay hauts gradés yu daal di nekk ci police nationale bu réewu Sénégal si li ni mel kii di Maître Bamba Cissé daal dinay tekki nombal tànku commandant de la gendarmerie d'intervention à haut risque daal di tekki nombal tànku commandant du groupement opérationnel de Dakar daal di tekki nombal tànk commandant bu 4e compagnie du regroupement opérationnel de Thiès waaye tamit daal dinay tekkal ay nombal tànku adjoint ak lieutenant yoo xam ne ci police nationale lañ daal di bokk. waaye tamit kii di Maître Bamba Cissé yemul si li ni mel daal dinay tekki tamit nombal tànku commissaire bi nga xam ne moom moo nekk ci point E li ni mel nag kii di Maître Bamba Cissé da ko daal di amal ngir ñooñee ñu daal di mën a amal si ñoom akub enquête bu tëddee njaaxaanaay jëmale ko ci li nga xam ne moom moo doon am ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar te ñooñee jiite woon takk der yi te li ni mel daal di mujjee ci akub nit daal di fay ñàkk bakkanam si li ni mel nag dinañ daal di identifier policiers yi nga xam ne ñoom ñoo doon dóor étudiants yi ay dóor yu métti policiers yi nga xam ne tamit ñoom ñoo doon yàq mboto étudiants yi ak policiers yi nga xam ne ñoom ñoo fa daal di amal ay bavure donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Maître Bamba Cissé diggée bu mu diggee woon ci conférence de presse bi nga xam ne moom la état bi di daan amal ci loolu la daal di nekk te li ni mel moom moo sabab mu daal di jël mesure yooyee mu daal di jël daal di koy jëmale ci ay hauts gradés yu daal di nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.